Ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kun soxna yaa ngi mel ni ku ñu. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi ñëw fii tey ci Fadia ci seen émission mode et beauté tey ñu woon seet si suñu jigéen mu am ay mbir yu doy waar yu muy def loolu nag du ma nekk fii di leen ko nettali damay dem dugg ci biir seet ko wan leen moom mu wax leen nan la def ba yii nga xamante ne may seen fii nan la def ba andi ko fii salaamaaleykum. maaleykum salaam. mais soxna suñ tur bi. madame Thioune Dior Ndiaye. ah madame Thioune Dior Ndiaye. Thioune kon maa ngi nuyu sëñ bi di ko siyaare baax tey ñu ñëw fii gis fii yu doy waar man dama jaaxle sax ah. Mission Dia Sow. Mission Dia Sow këru bànneex. ah waa këru bànneex lu ko waxee. sëñ Moussa xam nga sëy daa metti te kenn xamul kañ lay jeex boo ci denkee dafa war a neex waaw loolu mooy sunu priorité daal. Mission Dia Sow boo ko déggee Mission Dia mooy bànneex ci bambara te kër dafa war a neex. kër goo xamante ni ñaar nit ñoo ko sëy dafa war a neex dafa war a am ambiance te ñun suñuy produit day indi loolu. loolu bambara mooy wax Mission Dia Sow. Mission Dia kon. Mission Dia man maa ngi doon defe ni sax anglais nga ma indil foofu ndekete yi bambara la. non bambara la Mission Dia mooy bànneex. bànneex ok Sow mooy kër. Sow kër. voilà Mission Dia Sow këru bànneex. yii jàng naa boobu man sax damay temps yi ñaareelu bànneex bambara lañ ma dikk moo taxoon ma ne xaaral ma jàng loolu bu mu gën a wóor. léegi bon ñu tey ñu ñëw fii ñu gis astuce yi tey yu doy waar. surtout man damay tàmbali fi ma war a njëkk a tàmbali yii laay tàmbali waaye yii lan la. sëñ Moussa xam nga la femme c'est un ensemble jigéen ensemble la te Mission Dia Sow ci lépp lay dox ci regard ci parole ci toucher ci sensation. loolu wax neex na fi. Mission Dia Sow ci lépp lay dox. ci sensation. sensation toucher regard parole. loolu yëpp ça fait la beauté de la femme. loolu yëpp ça rend l'homme fou amoureux de sa femme. waaw lii yëpp ci yooyu la bokk. fer ñëpp xam ne ni dafa bokk ci séduction jigéen yii du ay feru nii. non ay fer yu codé la. ah dafa am ay code ci biir dafa am ay code bien bi bu ko takk moom. ah Mbadou. waaye. non code bi nag foog nga wax ko gars yi nag parce que lii comme daa am ay code yi war na doy waar de. non fer bi moom macha allah boo ko takkee moom. li nga jubóog sa jëkkër. il sera fou amoureux de toi te tant que mu ngi sa digg moom ok rek ngay dégg. bu ñëwee nga ne mais boo xoolee tamit. bi ñu ñëwee di gis nañ fi ay cuuraay yoo xamante ne ay yii am na dama doon dégg ay cuuraay saraxataan yooyu. yii la wala. yii cuuraay saraxataan la. saraxataan plus la. xam nga sànq dama ne la femme c'est un ensemble. waaw xet sensation dafa bokk ci jigéen xet bu neex. te yii non seulement cuuraay yu neex la mais cuuraay encore dafa am code. ok waaw yii tamit daa amati code waaw góor boo ko xanaa taal moom fi mooy bitu code. lii boo koy taal moom. ton mari il aura toujours envie de toi toujours day bëgg xam nga nekk ak yow. ah macha voilà allah. loolu day doxal kër. ça veut dire que ku ñëw ci Mission Dia Sow lépp lu la naqari woon ci sa biir néegu sëy di nga ko sentir fii. waaw macha parce que allah boo xoolee ni sëy aussi. bànneex kese la. sëy aussi yëg-yëg la. sëy aussi comme ni nga ko tuddee. sensation la yëg. nit boo yëgul dara doo ko def. tey boo xoolee yow comme bi nga dalee jaay yéegi ak jigéen ñi nga xamante ne tey jii ñooy ñëw ci yow lan nga ci gis boobu ba léegi. waaw lii sëñ Moussa bi ma ko dalee jaay daanaka loolu mën naa ne xale la am naa ci 11 ans d'expérience. amour la ci man parce que man je suis infirmier de métier. ah ok voilà lii amour la ci man xam nga li ma ci yëg mooy góor ñi nañ gën a am compréhension. gën a am yërmande si jigéen ñi parce que le mariage c'est pas facile. non yombul franchement di te jigéen boo gis mu nekk ci sëy day bëgg elle veut être heureux dans son foyer. c'est loolu dafa manqué jigéen ñi fu mu ne nii loolu mooy causer yenn problème yi sax damay anticiper tuuti parce que le temps ne nous permet pas. sécheresse vaginale bi. waaw damay am ay cas yu bëri ci journée bi mais les femmes fréquemment dañuy gën a am sécheresse vaginale. bien sûr te stress moo koy gën a causé. les femmes sont trop stressées dans leur foyer. góor ñi nañ xaw am yërmande ci jigéen ñi. voilà te sécheresse vaginale boobu jigéen du fi ñëw macha allah. tu seras une femme juteuse.
une femme fontaine une femme buy am goût bu spécial bu doy waar. maa la wax lii. kon nag yéen jigéen yéen a dégg loolu. si ma xoolee tey lii mu wax tey jii rek daf lay wan ni gis nga àdduna même yàlla bi muy sàkk doomu aadama di ko def muy jigéen yàlla da ko utal saar ci alxuraan moom rek la teddal yëkkati ko am fenn fu niveau bu mu ko yóbbu kon jigéen ku ko teral yàlla teral la yéen góor ñi teral leen jigéen ñi ndax nag ku teral jigéen yàlla teral la waaye boo xoolee rek comme ni ko suñu sœur waxee tey jii fii nga xamante ne tey jii mooy Nissan Diasso ku fi ñëw wax na ko nee na moom mooy kërug bànneex mais kërug bànneex boo xamante ne dafa am yeneen yu ciy rax parce que ça veut dire li muy wax nii moo lay wan ni jigéen ñi ku ci nekk rek am na noo war a doxee ba sa bërëm kër gën laa sopp gën laa na waaye nag boo ko gëstuwul doo ko xam mais ku ñëw fii di nga xam ne li muy wax ni lu mu xam la te xam-xam la moo tax nag mu ne indi leen fii tey jii ne bëgg nag mu génne ñu beneen secret parce que dafa am feneen fu ma jëm ak moom maa ngi koy laaj yéen boo xoolee damay dégg léegi nga wax nga ne vaginal bi sécheresse vaginale bu koy jigéen di utiliser dina gën a am yëg-yëg ci boppam ba pare góor gi dina ko gën a respecté léegi nag bu ñu weesoo foofu boo xoolee léegi jigéen ñi dañu am problème mu yëg-yëg da ngay gis jigéen mu ne la man yëguma sama jëkkër sentiruma ko yéen lan ngeen ci dox yéen lan moo ci sa doxalin yow. waaw loolu ñàkk yëg-yëg boobu sécheresse vaginale bi mooy principale cause bi parce que jigéen bu ngeen baal ma ci kàddu bi quand elle est sèche l'homme est sec ça sera l'affrontation de deux corps durs voilà du yëg boppam maa ngi jégalu ci kàddu bu baax jigéen dafa war a tooy voilà te tooy boobu dafa manque jigéen ñi man su ma amee exemple 20 clients par jour man dama koy def comme ni ñu ma ko jàngalee à l'hôpital damay laaj client bi lépp laa lay laaj est-ce que tu mous tu es sec nangam lépp laa lay laaj mais exemple boo amee 20 clients par jour benn femme moo lay wax ni je mous régulièrement waaw toutes les 19 autres dañuy wax ni non damay am sécheresse vaginale du ma yëg sama bopp te préliminaire tamit góor ñi il faut waaw préliminaire non góor ñi dañu war a accentuer ci préliminaire parce que partenaire bu nekk war nga xam sa morom des fois góor ñi dañuy ñëw maa ngi jéggalu di précipité wu ba seen soxna du ñu yëg comme ni ñu ko war a yëgee te loolu xam naa dinañ si ñëwaat ndax boobu c'est un peu vague quoi voilà. boo xoolee mooy ni ñu ko wax ni nga waxoon léegi nii rek tey jii jigéen dafay soxla tooy. bu ne tooy ça veut dire que jigéen dafa am foo yegg ci moom te fu tooyul doo fa mën a yegg. te ni muy dale jigéen noonu lay dale góor. léegi yéen yan pexe ngeen ci am yéen. waaw pour l'homme ya pour la femme. pour l'homme. pour l'homme waaw am nañ fi ay secret doom yu doy waar aussi. ndax jigéen yi nu ñu amee problème sécheresse vaginale ay problème yaatu góor ñi aussi noonu lañu am problème d'éjaculation précoce ak yenn problème yoo xamante ni ñu koy jànkuwante ci seen lien de mariage am nañ ci ay façon yu bëri. mais tey ñun ñëpp xam nañ ñun ay góor lañ. góor day am tolluwaay bu muy toll boo xam ne day bëgg. nekk góor dëgg. am fu mu mën a yegg ci mu nekkal. am na fi ba mu sentir ko. am na yooyu am na fi. am nañ ci façon yu bëri am na yoo xamante ni maa ngi jégalu ci kàddu bi. waaw ci la bokk. am na yoo xamante ni ku góor ki da koy diw. am na yoo xamante ni dañ koy takk am na yoo xamante ni dañ koy def ci café. ba pare sénégalais Moustapha dañoo am benn problème boo xamante ni. moo tax impuissance sexuelle dafa gën a bëri fii Sénégal. que dans les autres pays. parce que góor sénégalais balaa moo laal lii rek. sungu fii nii balaa ñu koo laal. dañuy bàyyi ba seen moteur vidé ba pare. ñu doog koo jël. waaw te dañ ko war di jël. bien sûr. tout le temps avant. loolu boo jëlee sa oto bu bees tàkk. nga koy dawal durant des années. vidéo moteur bi. le moteur va couler. ah ça c'est vrai. noonu la. ok mënoo di utiliser di nekk chaque jour ci activité sexuelle. te doo lu lay fortifier. lu lay renforcer. loolu c'est primordial fii góor boo wax ni xale bu góor boo waxal lii bagage yi dañuy wax non man je fonctionne très bien alors que. c'est pas vrai du fonction bi rek. du fonction bi rek. dafa am fooy toll foo xamante ni. loolu la da nga war a utiliser vider rein bi. xanaa xamoo góor dañu am tolluwaay bi muy toll boo xamante ne même bu fekkente ne yëg na boppam wala mu koy def boppam. dafa am yiy génn ci yow. dafa war a am lu ko renforcer. c'est ça parce que loolu dafa bokk ci produit yi. yooyu lay jël yooyu di génne na mooy indi faiblesse bi la. génn yu bëri yooyu.
waaw c'est vrai génn yu bëri yooyu mooy indi faiblesse bi. góor ñi aussi dañu war a ñëw biir ni Sondiasso. te ku fi ñëw incha allah di nga gis sa bopp di nga yëg sa bopp bu baax a baax a baax. c'est des produits sans effet secondaire parce que lépp bio la. dégg naa nga wax sànq tamit ci si biir wax nga ne am na ay parfum. waaw mais parfum yi pour lan la parfum. xam nga jigéen sa odeur sax dafa war a spécial. Ok. ci sa partenaire. waaw yor nañ fi ay façon parfum yoo xamante ni boo ko laalee boo jegee sa partenaire foo jaar day am sa envie. ok foo jaar amuram day yokku si yow. am na ay crayon le regard dafa am solo. ça c'est vrai. voilà am na ay crayon yoo xamante ni da nga koy def sa bët. jàkkaarloo ak sa partenaire mu gën laa nopp. xam nga nga gën koo nopp aussi. kon daanaka daal fii këru bànneex. këru ku fi ñëw daal sa kër dina neex. Macha sa néeg dina neex. Macha sa ngoon dina neex. Wallaay. sa bëccëg dina neex. Wallaay. kon daal fii mooy. Kër bànneex daal. wallaay. waaw saa bi léegi bon ñu tëj daanaka suñu émission. ñu bëggoon xam lan la laaju ci biir kii bi nga xamante ne yow mën nga ko ci dolli tey jii nga développé ko pour nit ñi gën a xam lépp loo xamante ne tey jii bëgg nga nit ñi xam ko ci sa biiru liggéey. ak yi ngay jànkonteel ak sa client yi. voilà merci pour la question sànq bu ñu waxee ci sécheresse vaginale bi dama ci accentuer bu baax a baax a baax ndax sécheresse vaginale bi moom dafa bokk ci problème bu doy waar si jigéen ñi. waaw te ku fi ñëw incha allah di nga kontaan am na aussi loo xam ay produits yoo xamante ni da nga koy def aussi ça referme le vagin maa ngi jégalu ci cadre bi. ndax loolu tamit dafa am solo. ci góor c'est vrai, waaw parce que góor dafa bëgg lu tëju. luy bees. sëñ Moustapha l'amour meurt. mariage soo amee benn doom ñaari doom ñetti doom xale yi ñooy partagé amour bi yow daanaka yow jigéen sa amour day envers l'homme day wàññeeku yow miy jigéen yow yaa war a def loo xamante ni tout le temps dafay renouveler sa amour envers ton homme te produit yi da koy def ndax produit yi sunu maam yi lañ doon utiliser jamono yooyu cancer amuloo dama koy wax jamono yooyu infection yi bëri amul parce que bio lañ doon utiliser gëm seen bopp man produit yi defaruma ci dara mënuma dara dañ may jox may jaay léegi produit yow fan fi ki la koy jox fan la koy jëlee. sama maam moo koy defar ok sa maam. voilà moom bambara la. bambara la waaw ok il est de. elle est de Mali elle est de Mali. oui. ok elle est de Mali. elle est de Mali ok d'accord Voilà. léegi moom bu la joxee produit yi. yow déjà produit bu ci ne. moom moo lay expliquer. moo may expliqué oui. lan lay jariñ ak lan lay def. oui. est-ce que bon loolu laaj la sama nekk. est-ce que une fois da nga ko mas a test ci nit. wala yow da nga ko testé laata nga koy nit yi di ko voilà utiliser. très bonne question man chaque fois su ma amee élevage bu bees balaa ma ko jox kenn man maay jël sama responsabilité ma utiliser ko ba pare. voilà parce que booy jaay lu baax da nga ko war a commencer ci yow. man dama koy utiliser ma woo sama 3 ou bien 4 personnes 4 clientes ma ñëw ma may leen ma ne dem leen ngeen utiliser ko. bu ñu ñëwee ku nekk damay déglu sa retour par rapport ak man di ma gis. Ok. voilà du ay produits yoo xamante ne day ñëw rek dama koy mettre sur le marché. non man tous mes produits sont testés. même yu góor damay séparer jox ko xale yu góor yi ñu testé ma doon ko mettre sur le marché. bon boo xool comme ni nga ko waxee rek. tey suñu nee médecine traditionnelle. daanaka mën nañ la dugal ci biir parce que li nga wax nii. daf ko ëmb. boo xoolee loolu daf ko xaw a ëmb. waaye ñun dañu am benn problème ñun Sénégal. à chaque fois que ñuy wax problème mu sexe sax nit ñi dañ koy jële ci haut niveau wala ñoom ñi te pourtant lii diine l'islam ci digg bi lay jaar. vraiment. su nee lii awra la. lii mbiru jigéen nii la mel kii góor nii la mel. loolu dañ ciy jaar ci digg bi. nit ñi nag dañuy am complexe pour dem ne. man mënuma. wala damaa sonn wala sama doxuma. dëgg la. léegi nag fii ku fi ñëw gëm naa ne di nga doxle. macha allah ku fi ñëwoon di nga doxle muy góor muy jigéen macha allah. Ah. waaw yàlla mu ngi ci defal sutura bu baax a baax a baax ku fi ñëw moom macha allah sa foyer dina neex. di nga kontaan même am na produit yoo xamante ne bu ko jigéen utiliser. dafay renforcer son homme. son homme sera encore plus puissant. Plus puissant. voilà Ça, c'est vrai. te ku góor ki sax du xam nu mu demee alors que c'est la femme qui l'utilise bien sûr. mais Mame Boye lépp la fi bàyyi. mel ni jigéen ñi nga gën a faral nag ndax yow ngeen wax fii yëpp des fois ci kiiwu jigéen ñi la gën a neex. ba pare am nañ neex traitement daal. am nañ traitement d'infection yu grave. surtout à ça. voilà am nañ ay produits yoo xamante ne pour infection la. ci jigéen ak góor jigéen yëpp ak quoi. góor yëpp. ok yu baax yu efficace. d'accord voilà. léegi bon foofu laay tëjee sama question bi tey jigéen ñi nga xamante ni dañu jël âge. moo leen dañuy dem ba seen i doole dafay xaw a néew. góor ñi tamit dañuy jël âge seen doole dafay xaw a néew. ñooñu yan am nga ay affaires yoo leen dencal tamit. bien sûr bien sûr
mooy la ménopause chez les femmes. bien sûr ñoom ndeysaan dañuy gën a am problème sécheresse vaginale. comprendre nga dañuy am sensation. alors que âge boobu maa ngi jégalu ci cadre bi da ngay gën a bëgg a góor. alors que ñoom duñu am moyen. maa ngi ci am ay clientes yu baax te elles sont satisfaites macha allah. macha allah. kon may tëjee sa émission ba Adja ñëw nga yeggale ak moom li ci des. voilà émission bi ni ma koy tëjee mooy maa ngi sant sama borom kër bu baax a baax a baax. di ko gërëm. di ko sant di ko gërëm di ko. ku ci jàppale waaw. di ko baalu ak aussi. parce que nekk dafa metti voilà nekk dafa metti di ko ñaanal bu baax a baax a baax. yàlla bàyyi ko fii ba ci kanam a kanam ba ñu mën a eggali suñu mission. waaw incha allah. ba pare maa ngi remercier aussi mes chers clientes. waaw parce que c'est pas évident. yére yi rafet am na fi. or am na fi lépp am na fi jigéen bu jël sa dërëm indi ko fii si Mission Diasso pour rendre ton partenaire heureux ñooñu vraiment chapeau à elle quoi vraiment parce que c'est pas évident comprendre nga jël xaalis ñëw jënd rien que pour sa foyer mu neex sa jëkkër bég xam nga commencé waat une nouvelle vie boo xamante ni c'est pas évident quoi. sama cher VIP maa ngi leen di bëggee bu baax. waaw di leen gërëm. di nuyu waa Fadia. di nuyu samay goro di nuyu ñëpp macha allah. léegi bon li ngay tëj tey jii ku soxla woon ku bëggoon am contact ak Mission Diasso. ban numéro la nga koy lancer. bon comme ni mu ko waxee rek Mission Diasso ku ko soxla fii ci cité Fadia bi di nga ko am fii boo ñëwee mi ngi nii 77. 877. 31 49 77 877 31 49 boo ñëwee fii ci Mission Diasso fii ci cité Fadia ci koñu pharmacie Ndingler boo ñëwee nga rek nga laajte Mission Diasso di leen la indi fii nag man de balaa may dem dégg naa yi mu fi jote wax après